وختان صبا لا إله إلا الله وحده لا شريك له وختان صبا جتايل بولن راديو كبار اف ام ديباخه صبا سوني دي تي دالال كين تي بوروم خام خامي الاسلامي موي وختان تي تومب يو فاسانتيكو يو خامن دنا جيرين جامبي تي بيتيغام بي ييب يا نفس توبي وارجعي sayo yewo war nga am lulay gindi dila leralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio kepar fm suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtanu suba wa ila al hisab defal waxtanu suba fi ci radio kepar fm muy sab yobbal bisab yobbal wa ila al hisab قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbok yi ñi deglu ci waxtanu suba ci radio kepar fm 99.7 seen mbok ibrahima khalil lo ndaw mo len di nuyu di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla tal def jam ci rew mi def fi natange ak xewal mbokk yi bi mooy bindu 200 muy numéro 220 ci bind yi nga xam ne mom lañ jaglél ndakala jambi def ba bokku ci xariti borom bi tabaaraku wa ta'ala yalla ñu yalla boole ñu ñepp ñu bokku ci ay xaritam tay ñu duggu ci yenen histoire yu bes ñu duggu ci histoire yaay maryama alayha salatu wassalam suñu yaay ju bax joju mom moy yaayu yonent yalla isa yonent yalla bobu nga xamne da bok ci ulul azm moy yonent yi gëna mag ci yonent yi buñu genné ci yaay maryama daali dugg ci ci yonent yalla isa di dom ji ku bëgg doon xaritu borom bi tabaaraku wa ta'ala da ngay itti wo lol histoire yaay maryama alayha salatu wassalam ndax mom kat dafa doonon xaritu borom bi tabaaraku wa ta'ala borom bi bëgg ko bëggil go xamne yémena gëreem ko gëreem ga gëna reey ci gëreem ya ba tuddu ko ci alquran ay yoon di ñu netti histoiream mom bo dé xol ci jigen ñi yalla day amna jigen ñi ñu netti seen histoire waye kam ci gëna itté wo ci netti histoiream moy yaay maryama alayha salatu wassalam lim ko jox ci histoire ci tuddu ay mbiram gisatu ñu geneen jigen gum ko jox ci alquranul karim waccu way bim ko joxit ci alquran reyni reyay go xamne lolum mom ñepp ko ci ñe suñu yaay ju bax joju yaay maryama alayha salatu wassalam borom bi tabaaraku ta'ala ci bopam mo ñu netlil histoiream tambale ko sax ci bam juddogul lolu yit muy lu yeme ñi ñu borom bi tabaaraku ta'ala di netti seeni histoire ñu ci bari da koy tambalé ci bañu juddoo
waye ko xamne yalla dafa netti ba netti li sax afamuy judd histoire ba jitu ak juddom sax da ko netti walé lolou lu reey reey la suñ borom tabaaraku ta'ala wax ne inna allah astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samii'un 'aliim neena dey mom borom bi tabaaraku ta'ala tanna adama ak nuuh ñaar ñepp ñuy ay yonent ak wa kër ibrahim moy suñu mam ibrahim ci bopam ak wa kërëm ti wa kërëm bokku na ci suñu mam ismaeil bokku na ci suñu mam ishaq ak ñom ci ni dom ak wa kër imran imran mi mim ci jublu moy bayyi yaay maryama alayhi salatu wassalam yaay maryama bayam imran la tuddoon neena ñooñu tan na leen ci kaw mbinde fi dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samii'un 'aliim ñom day ay seet lañ yo xamna ñeen dañoo ñeen ci ñom ñi ngi bayyi ko ci ñeneen ci ñi ci dess muy ñu baaxa baaxa baax ay yonent bari lool ci ñooñu ak seeni seet suñu borom mi daal ñuy tambali nak di ñu netti histoire yaay maryama mu tambali ko ci afamuy judd ne id qalat imra'atu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim neena waxtu wa soxna imran waxe moy yaay maryama borom xam xam yi wax ne hinna la tudoon neena mu ñaan borom bi ne rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara yow borom bi day nizral na la li nek ci sama bir moy bamu ëmbé moy lire bi nek ci sama bir mu doon ko xamne dal jaamu yalla rek lay def ak liggeyel la ci sa jakka ji muy jakka je ci baytul maqdis moy nit ko xamne dal dañ ko jaglel rek jaamu yalla ak nek ci jakka ji di liggeyel jakka ji moy da ko nider ci ne ki de bu juddo dunde am ko xamne dara lay def luddul rek nek ci jakka ji di jaamu yalla ak di taxawé mbirum jakka ji daal ne fa taqabbal minni yow yalla nga ma nangul li ma la nizeral innaka antas samiul alim yow yalla day yaay ki deg yaay ki xamit suñ borom ne falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa neena bamu amé dom ji don jigen mu yaay maryama yaayam dadi ne rabbi inni wada'tuha unsa man kat bima nizeron mi ngi ni amna ko waye jigen la kat wallahu a'lamu bima wada'at ta yalla mo gëna xam lamu am dom mo gëna xam ne ki kay jigen la koku yalla koku gëna xam walaysa adh-dhakaru kal unsa yaay maryam ne goor kat melul ne jigen bu deon goora dana mëna nek ci liggeyal jakka ji mo cey gëna yek mëna jariñ jigen waye and ak lolo mom lam ne zeron na mat moy dal na fete wo ci jakka ji lam mana japp ci jakka ji yep yit mo di ci japp ak it nek rek di jaamu yalla dal ne wa inni samaytuha maryam mune tudde na ko maryam yaay moy wax ni sama dom ji tudde na ko maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim ne yow borom bi dey mangi muslu ci yow nga musalal ma sama dom gi ak ci setam ci shaytanir rajim
yalla nga len ar ci shaytané ba duñ len djégé fenn lola nak borom bi tabaaraku ta'ala nangul nako yaay maryama mom shaytané amul won ci mom buntu ba ci sax bamay juddou yonnati bi sallallahu alayhi wasallam wax na né yépp kuy juddou shaytané day ñew dadi fa baramam ko ci sa ak wet moy waral lire bi joy nonu bam dess yaay maryama ak domam isa ñaar ñoo ñu mënu ko def ci ñom kon yaay maryama mom ak domam mu yonent yalla isa yalla dalina ar ci shaytané complètement ba shaytané munta ag ci ñom ba ci sax bañu judd dara la mënu ci ñom suñu borom bi daal ne fa taqabbalaha rabbaha bi qabulin hasan wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha zakariya suñu borom daal koy nangul niseram bobu ci nangou ni wa gëna rafet moy mu barkelal ko ci lolé mu niser yalla may ko mu amé nam gëné yaay maryam juddou magge ci jakkaji deur doorul itém luddul jaamu yalla mom dafa daggone aduna tek fele te mom yaay maryam yalla da ko defone mu don jigen gu rafet lol lol sax waye and ak lolou mom mustaqala sax nek di dem di wuti borom keur wala len mom dal ci jakka ji la nekkon rek di jaamu yalla rek mo don meccam ci lolou la ko yalla xiron nga xamne dal guddik beccik jaamu yalla rek ci la nekkon neena wa kaffalaha zakariya suñ borom dadi koy jox zakariya mu yar ko yonenti yalla zakariya yonenti yalla zakariya momu borom xam xam yi neenañ mo yoron rakki yaay maryama ñen ñi lool lañ wax manam soxnam rak wala mak lay doon sax mak mo yoron magi yaay maryama ñen ñi ne dedet waye yaay maryama ju ndaw mom la yoron manam magi yaayam wala rak yaayam mom la yoron en tout cas dal soxna mbokum yaay maryama la li ñen ñi wax magam la ñeneen ñi wax rak yaayam la wala magi yaayam yonent yalla zakariya momu mom mo yar yaay maryama biko yaay maryama bim magge nit ñi dañ ko doon ñeukenti ku ci neene ya koy yar yonent yalla zakariya ne mo koy yar ñeneen di ko xëccok mom ba ag sax ci ñuy tego ay bant ba xam kan mo koy gagné pour man ko yar ndax ñepp ku bëgg yar yonent yalla zakariya daal di leen gagné dañ doon sanni ay dik pour diko tego bant yalla def yonent yalla zakariya nek ka gagné bim ko gagné mom moko yar moko fété wowon motax mu né wa kaffalaha zakariya on yonent yalla yaay maryama kiko yar kan la ab yonent yonent yalla zakariya momu leleg da dan ñew fi yaay maryama nek ci jakka ji di jaamu yalla ngir diko sét waye heure bu ñewé rek day fekk yaay maryama tok yor ay furwe yo xamne ci jamono jojje du heureum masalan budene nor bi la mu yor furwe yo xamne ci nawet bi la wara ñor budé ci nawet bi la mu yor furwe yo xamne ci nor bi yo xamne amul ci bërepp bobu dal ci jamono jojju mu dadi jaxlé dat koy laaj suñu borom mi né kullama dakhala 'alayha zakariya al-mihrab wajada 'indaha rizqan erbu zakariya duggé ci mihrab ba rek moy fa yaay maryama jaamo yalla rek mu fekk fa mom aw wërseuk moy ay furwe yo xamne dal
amul ci dëkk bi mu ne koy laaj qala ya maryam anna laki hada mu ne ko yow maryam yaay maryam yow fo jëlé li qalat huwa min indillah yaay maryam ne ko li de ci fa yalla la jugge borom bi mo doon yabal ay malaaka ñukoy andil furwe yoy mom borom bi de ko gëremoon gërem gu reey reey bay yabal ay malaaka ñuy wax ak mom motax ba mi am dom mom yaay maryama yalla yabal na malaaka muy wax ak mom directement diko digel lam wara def kon jam la bo xamne bu mag la bu am waccu way bu reey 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 ci borom bi tabaarak wa ta'ala li jigen ni dañ ci wara jange bu baax xame ci ne ndeke jigen bu gor gor lo dana ag fa gor ñi ag buntu ngeureumal yalla ak buntu rawante ci yoon yalla yalla tejeelu ko gor tejeelu ko jigen ku ci gor gor lu rek am lu reey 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 deug la buntu yonent koku mom yalla yebalul ab yonent bo xamne jigen la gor ñi yonent yep ay gor lañ parce que yonent dafa am yu wara taxawé yo xamne pour jigen man ko taxawé lu jafé la waye buntu ngeeneel mom yenen ngeeneel yi budul ngeeneelu yonent yalla tejeelu ko kenn gor bu gor gor lo am ci jigen bu jigen bu gor gor lo am ci motax gis nga yaay maryama gor gor lu ne ba yalla geureum ko deug deugi geureum bam ag ci garaat yi gëna kawé ci ngeureumal borom bi tabaarak wa ta'ala ba yalla diko tuddu ci alquran diko tag di yëkëti mbiram yalla ni mi tuddé yaay maryama ci bir alquran bokoy yegg da nga yegg ni yalla diko bëgg deug deugi bëgg kon loolu kat ab soñé la ci jigéen ni ñoo def yaay maryama mi muy seen roy way jangaat histoiream xamaat ay jaar jaaram def ko roy way bi nga xamne mom lañuy roy naka yonent yalla zakaria yegne ah meññent mi yaay maryama di yor jogi wul fi waye borom bi moko koy andil lola nak jurel ko ab khalaat modi ne mom kat dafa nekkon ko xamne munta am dom mune ah comme que kat borom bi moy andil yaay maryama meññet mo xamne amul fi yep wi wo heure bi du heure kon lutax mom muy baña gaaw ndaw ñaan borom bi dom kon kay bu ñaané borom bi it dana ko am té bobu sax fekk mak la kon fi lañuy yamandiku bu ñëwaaté tambalé ci yonenti yalla zakaria fofu muy ñaané borom bi pour borom bi may ko dom bim gisé yalla di may yaay maryama furwe yi ci waxto xamné du waxtom subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري يا نفس توبي وارجعي يا